nga xam ne xol toujours day laaj ku ko xacc ku ko fóot ñu bari ci suuf yoone yi dañ daan def waxtu woo xam ne jaamu nañu yàlla xam ngeen ne doomu aadama day yokkat day dem ba tàyyi ba sonn ci jaamu yàlla gi bu ñu demee seeti ku ñuy wax Muhammad ibn Wasi ci melaw wi ko yàlla melal ci ragal yàlla ak farlu ak jub buñ ko gisee rek dal di sawaraat ay semaines di jaamu yàlla te dootuñu noppalu leen xam ne kon jaxasoog ñu baax ñi am na njëriñ lool te baax na lool ndax sallallahu alayhi wa sallam nee na annaasu niyaamun fa ida maatu intabahu nit ñi dañuy nelaw de waaye bu ñu dee daañu yeewu kon nga xam nit ñi nëbb nañ leen secret yépp yi ñuy jëf yépp la cay mujj ak la muy indi umpale nañ ko moo tax ñu ñeme yàlla waaye yàlla kenn ñemewu ko gaynde sax nit ñi dañ koo ragal waxuma la ak yàlla suñu borom tabaraka wa taala waaye nag bu ñu dee ba ñu ñori ciiraay yooyu nekkoon seen digganteeg xaqaaxiq yi ak réalité yi bu keroogee daañu yewu te boo xam ne dañu naan jar xam lépp waaye bu boobaa lu muy jëriñati bu keroogee mbootum alquran sax dana feeñ bu keroog bis boobaa benn secret dootul nëbbu ci nga xam ne ci loo xam ne jaam war na koo gis moo tax yonente bi sallallahu alayhi wasallam annaasu niyaamun fa iza maatu intabahu nit ñi dañuy nelaw rek waaye lay daañu yeewu bu ñu deewee ku ci dee da nga yeewu mu ni yamutul mar'u ala ma aasha alayhi wa yuhsharu ala ma maata alayhi nit ca na mu dunde lay dee kon nag rafetalal li ngay dunde bu fekkente ne sa xol bi yépp yaa ngi ko aj ci adduna yaa ngi ko aj ci leneen loo xam ne du yàlla du yonent bi du diine du lu lay jëriñ ëllëg melowoo sa xol bi melowoo ca la dee di fekk li gën a tax ñu gën a ragal deewu betteel moo di loolu le fekk na la ngay xalaat yu ñaaw te melowoo nga xam ne moo mujj ci sa xol daf ciy sax kon nag doomu aadama bi bu fekkee ne julli na te gëm na dëgg te fonk l'islam julli gi muy julli koor gi muy woor mën na am kattan mën na dëgër ci moom ba image yooyu mujj ci xolam mu deewaale ko kattanu ngëm gi ak leeru ngëm gi effacé ko waaye lu jafe lay doon kon nag njër mën ne yàlla ñi ngi ko gën a séenoo ci ki nga xam ne takkoo na noonu ndax yonente bi sallallahu alayhi wasallam du wax mukk caaxaan te moo suñu borom nee na wa maa yantiqu anil hawa du waxe bakkanam du wax lenn lu amul te nee na nit ki ni mu dunde lay deewee kon nag lépp loo bëggul lépp melo boo xam ne bëgguloo dee fekk la ci na nga fexe ba dindi ko na nga fexe ba gaaw caa génn dañu ne na nga jëfal adduna booy jëfal adduna na nga ko jëfal te xalaat ni nga fi gàtt gi nga fi sax ni muy gàtte ci kam ni nga fi sax rek na nga ko jëfale adduna na nga jëfale àllaaxira ca kam na ngay saxal ci àllaaxira maanaam ni mu yàggee booy jëfal safara na nga jëfal safara maanaam booy mooy na gàtte ni nga xam ne buñ la dugaloon ci safara na nga fa mën a muñee yàggaayu muñ googu jëf ji na nga xatal itam jëf ji ba mu gàttee ni nga xam ne buñ la defoon ci safara da nga fa mën a muñe noonu kon yaakaar naan dana gàtt lool gannaaw nag yamutul maru ala ma aasha alayhi nit ki ni mu dunde lay deexee ni mu deexee it lay dekkee melo wa mu deexee ca lay dekkee